ngi sant yàlla mi nga xam ne mooy atte wàkkoon bi mooy buur bi nga xam ne bu atte it du deltu ginnaawam ci ay atte waaye bu dogalee ay dogale nit du ca deltu ginnaaw mooy buur bi nga xam ne mooy soppax nit ay mbiram ci ay jaamam ak i mbindeefam mooy buur bi nga xam ne moo bind ay jaamam seete ña ko soob mu gindi leen teg leen ci siraatal mustaqima yàlla ñu yàlla boole ci jaam ñu gindi te teg leen ci njub waaye dëdduloo leen àdduna ngir xam bu ñu xam ne àdduna kër guy jeex la lum naat naat ak lum nëtax nëtax ci ràpp rekk lay mujj ak far waaye ñu dëgmal alaxira tey sàkku ab yóbbal buñ fa yóbbuwaale muy kër goo xam ne kër guy sax la kër guy wéy la noo ngi seede tey wóolu tey dëggal ne amul benn buur bu yeewee ak jaamu jaamu nga mën a jural njariñ ko koy jaamu ñàkk gaa jaamu mën a jurul lor ku dul yàlla moom rekk la amul kenn ku bokk ak moom ak nguuram noo ngi seede tey wóolu tey dëggal ne sayyiduna muhammad ndawam la waaye mooy tànneefam mooy jaamu bi yàlla bi nga xam ne ci leeram ci la yàlla leerale asamaan ci la leerale suuf mbokk yi dañoo tànn benn ayat alquran bëgg ko waxtaan ci suuratu nisaa muy aaya boo xam ne bu mat di fàttali la jëpp jëmm joo xam ne alali mbooloo dafay jaar ci sa loxo suñ borom nee na inna alladina yakuluuna amwaalal yataama zulman innama yakuluuna fi butunihim naaran wa sayaslawna saira nee na képp koo xam ne dañu laa jox alali néew yu doole muy amwaalal yataama mi ngi ci jublu koo xam ne woy jiram dafa génn àdduna mën a lëgul boppam dara lépp jële ca ndona la ñu dénk la ko ngir nga dencal ko ko yaxanalal ko ko ba mu mën koo jariñoo ñu teg ko ci loxo mu jariñoo ko nga jël alal jooju jëfandikoo ko waaye nag mbokk yi firin ma gën naa yaatu loola képp koo xam ne dangaa ànd ak mbooloo ñu doy loola mbooloo ma yëkkati seen alal jox la ne la yoral ñu suñu yitte yoral ñu suñuy soxla nga jël alal ja def ko ci sa bopp bàyyi mbooloo mu ñu tumuranke nga bàyyi leen ñu sonn bàyyi leen ñu nekk ci biir ay jafe-jafe yaa ngi dugg ci biir aaya bi suñu borom di wax ne inna alladina yakuluuna amwaalal yataama zulman mooy ñoo xam ne dañu leen di dénk alal yi néew yu doole ñu jël alal ja jëfandikoo ko ci tooñ lam ca teg moo doy waar innama yakuluuna fi butunihim naara alal yi askan woowu ñuy lekk sawara la boo xam ne ñoo ngi koy def ci seen biir wa sayaslawna saxiira te bis dana ñëw danañu leen jaar ci sawar soosu ñuy wax saxiir yal nañu yàlla musal ci sawar saxiir mbokk ak yi sawara yi mel ni moom ñëpp mbokk yi bu ñu fàttalikoo am na ñaari at ci ginnaaw yoo xam ne ñu ngi woon ci mbas ñu di ko tudde coronavirus di ko tudde covid 19 mu doonoon tiis woo xam ne suñ borom ba ko tegoon ay jaamam tiis woo xam ne secteur yëpp ko yëgandoo woon ci réew mi secteur yëpp ko yëg ndax dañoo tolloon ci jamono joo xam ne dañoo décréter état d'urgence kenn dematul kenn dikkatul nga gis chauffeur soo xam ne seen oto lañu yoroon bu ñu xëyee ci la ñuy daw dépasse di ko indi ci kër gi ci lañ faj seeni soxla ñu tëj bunt yi kenn dematul kenn dikkatul ñuy xëy di toog ci seeni garage du ñu am lenn lu ñu def ca jamono boobee kat doon nga gis ay chauffeur yoo xam ne dañuy sonn bay dem di wekki seeni pneu oto dem di ko jaayi ndax soxlay kër gi moom du xaar yow moom boo xëyee liggéey ak boo xëyut liggéey it soxla moom du xaar saa soo xëyee li nga war a dundee sa njaboot moom du la wàcc mukk ndax kuy dund ku nekk rek am loo dunde ñu yegg ci sonn ci di wekki seeni pneu oto dem di ko jaayi ñii di jël seeni matériel yi oto yi ci biir maal bi nga xam ne ay pneu secousse la wala boog ay kirij la wala nangam ak i nangam di ko jël di jaayi ngir mën ko def yegg nañ ci coona ba chauffeur si am ci ñoo xam ne dañuy ŋàbbu battu di dugg ci kër yi di yalwaan ci koo xam ne ba mu jógee ba nëga ni xamul du daan dooleem
mu dem ba ñàkk ba amatul pexe di ngàbbu batt di wër di yalwaan mbokk yi li chauffeur si dund nañ ko. ñu tëj frontière yi kenn dematul kenn dikkatul tëj luuma yi bépp marché boo xam ne daf daa ubbi ci ay bis ci nit ki di dem di yóbbu marchandise di fa jaay luuma yëpp ñu tëj leen. nga gis ci ay borom kër yoo xam ne gàddu seeni bagage dem ci luuma lañ xamoon mënatuñoo dem ci luuma yi ndax tëj nañ frontière yi ñu mujj ñoom gàddu batt di dugg ci kër yi di wut lu ñëw bu seeni kër. lii am na ci dëkk bi am na ci réew mi mbokk yi est-ce que xam ngeen ne boobee nit ñi dund nañ ba yegg ci gis kër goo xam ne dañuy ami jafe-jafe ba gone yi la ñuy jox ay batt ñuy dugg ci kër yi wut ay añ dellusiwaat ñu sotti ko ci ndab loolu nit ñi dund nañ ko fii ci réew mi ci ay coon. mbokk yi ñu décrété fii couvre-feu bu ñu xasee julli timis ba fajar di jot kenn dutu génn nga xam ne jamono yi ñu koy door a décrété gis ngeen duma yi ñu doon dumay askan wi fii jant bi sox ñu wàcc militaire yi wàcc police wàcc gendarmerie ñu ne ci mbedd yi nga gis koo xam ne fi muy liggéeyee dafa soreek fa muy ñibbi te moom miinul woon teel a wàcc dafa miinoon toog ba julli timis door a wàcc mu wàcc jël kaar embouteillage bi xat ndax jamono joojee bu 18h jotee nga taxaw fii ci tali yi da ngay gis oto yi ni ñuy njëkkantee ndax kenn ku ci nekk yaa ngi bëgg a dugg sa kër bala 20h fekk ci àll bi ndax xam nga la ci mën a fekk oto yëpp di njëkkante yoon yi xat carrefour yi buuse kenn mënut a jàll police yi taxaw ci carrefour yi di wàcc nit ñi di duma ndax lan lu tax heure bi fekk lañ ci mbedd yi. waaw toog leen seen kër toog leen seen kër waa ñooñu police leen jàpp ñoo ngi noonu ci biir oto police bi. mbokk yi li askan wi dund nañ ko mbokk yi ñu tëj jumaa yi tëj jàkka yi jumaa ji ñu nekk jumaay Kéré Mbay ji ana ñaata ajjuma yoo xam ne julliwuñ ko fi ajjuma tëj jàkka yi julli yi waxtu yu juróom sax ñu ne na ko ñëpp di jullee seeni kër bu kenn dajate ci jàkka yi tëj marché yi bu 15h jotee borom kër boo xam ne 8h ngay xëy bu 15h jotee ñu police yi ñëw ne ñëpp génn marché bi ñëpp génn mbokk yi diggante 8h ak 3h. mbokk yi lii askan wi doon nañ ko dund ci coono tëj aéroport yi kenn dematul kenn dikkatul am déet am nañ fii ñaari at yoo xam ne kenn ajuwul makk ndax dañoo tëj aéroport yi mbokk yi tiis wu toll nii aw askan di ko dund tey jii ñu naan Cour des comptes épinglé na ay ministre de la république di leen jiiñ ay milliards yoo xam ne dañu koo lekk ci jamono boo xam ne da ngeen di tëj nit ñëpp seen kër ñëpp sonn di yalwaan di lekk kenn ku nekk ami problème kenn liggéeyatul kenn xëyatul kenn gont ñëpp toog seen kër ngeen ne junniy milliards lañ soxla ñëpp def ci seen loxo télévision yi dañuy toog fii def ay téléthon joxe ay numéro nit ñi di ci dugal seen xaalis ñii 1000 francs la ñuy dugal ñii téeméer ñu dajale ko ba mat ay milliards mbokk yi ñu jox ko ay nit ngir ñu def ko ci soxlay askan wi ñu def ko ci seen soxlay bopp subhanallah man day dama jàpp ne jamono jooju kuñ ci àttana jox alali askan nga mën koo def ci say soxla fàtte askan wa yow day ku la tegaloon ab néew nga domp ko néeg nga torop mbokk yi suñu réew mi li ñu fi yàlla wërsëgale ci alal yor na réew mi waaye ana lu fi xew mooy 1960 ba nëgë di bépp équipe bu ñëw installé yaag sa mbooloo bu ngeen a génn di dem yéen ñëpp ay milliardaires ngeen di doon bàyyi askan wi ñu continuer di ndóol bu ñu tawatee duñu faju ana ñaata nit tey jii ñoo amee ay tawat ci seen yaram mënuñoo dem docteur ndax xam na ne la leen faj nekku ci seen i poste xamuñ fenn fu ñu koy jële nga xam ne seen tawat yooyee kat dañoo fas yéene doxaaleeg moom ba dee ñu dee ak a bari ay nit ñoo xam ne ñu ngi doxantuwaale ay tawat te wóor na leen ne seen tawat ji ci ray la ci dee la leen jëme amuñu fajoo ci jamono boobu yow ngay am ministre ñu dénk la wàllu santé ngay am xalaatu di jël alalu askan di ko def ci sa soxlay bopp ñu naan la tabax nga nangami immeuble tabax nga nangami sëto am nga nangami oto am nga nangami kër ci mbokk yi ab fonctionnaire boo xam ne da ngay liggéey bu weer dee ñu fay la munoo am milliard mukk payoor goo xam ne ci ngay dund
ci ngay dundal sa njaboot ñi la yaakaar ci nga leen di dimbale ci ngay faj say soxla yi àdduna ana loolu nan nga ca mën a dajalee looy mën a may milliards te tey jii ñun suñu fonctionnaire ñu ci bëri ay milliardaires la ñu doon fu ñu ko jëlee fan lañ ko jëlee te jamono boo xam ne askan waa ngi nii di taxawaaru buñ tawatee duñ faju tey jii fi ne ku tawat la ngay njëkk a xalaat mooy bu ma demee hôpital lan laa fay fekk ndax xam nañ ne paj ci biir réew mi dafa jafe dafa cher trop mbokk yi nañ am yërmande ci askan wi nit ñi sonn nañ lool njàng mi doxut élèves yaa ngi grève jàngalekat yi fayuñ leen li ñu leen war a fay defaluñ leen li ñu leen war a defal ci moment boobu ñi ngi jël suñu alalu réew di ko pasare gis ngeen mbay mi ren ni mettee nit ñi bay nañ ba sonn ci tool yi na gis ngeen tool yi France dal di xëddeen koo laaj mën a génnewuñ dara koo laaj mën a génnewuñ dara ci samay tool mbokk yi nit ñi sonn nañ de nappkat yaa ngi nii fu ñu toll ci jàmbat lañ dëkk tey jii jën wu baax kenn mënatu ko am ci marché bi ndax lañ jël nañ suñuy géej jaay ko waa bitim réew ñuy jël di jël suñuy jën di yóbbu nañ yërëm askan wi nit ñi sonn nañ lool mbokk yi bi ma tawatee ci mois de mars bi soog bi ma defoon keroog bi ma nekkee ci biir bloc ñu war maa opérer médecins yi nga xam ne ay spécialistes lañ nekk ci biir bloc ñu war maa opérer ñoom ci seen bopp ñooy waxtaan di jàmbat ñàkki moyen ak ñàkki jumtuwaay yu ñu leen jox ci biir hôpital bi war a liggéey te amuñu liggéey ñoom ci seen bopp ñu ne ma imam yow day boo jógee ci lii war nga ñu cee waxal ginnaaw yow ci kilifa dëkk bi nga bokk ndax ñun sonn nañ lool ci hôpital Matlaboul Fawzayni bi ndax ñun ñëpp bitim réew lañ dem jàng ba am xam-xam manoon bu doon xaalis la mën nañoo toog foofa la ëppee waaye nag dañoo bëgg servir suñu réew moo tax ñu ñëw fii di liggéey waaye dañuy teg ci hôpitaux yi barab di ñu seetaan du ñu jox benn matériel bu ñu liggéey lii de boo génnee war nga ñu cee waxal te moo ne ci jamono boobu de ñun suñu ministre de la république ñi ngi rawale suñu milliards yooyu lan moo tax ñu def ko ci soxlay askan wi ndax bu ñu ko defoon ci soxlay askan wi docteur yi du ñu nekk ci biir hôpitaux yi ba noppi di jàmbat njumtuwaay yuñ faje kon mbokk yi nañu taxawu askan wi te jël alalu askan wi def ko ci seeni yitte def ko ci seeni soxla damay joxe misaal rek ginnaaw bu ma joxe misaal ci hôpital bi dëkk bi ñu nekk tey di Kéré Mbay am téeméeri at yu topp Cheikhul Khadim sanc loo woon ko sëñ Maxtaar Mbay Kéré tey jii dëkk bi lu gàtt ñeenti téeméeri bunti kër mën na fee nekk mi ngi fi lu mu gàtt tey ci ay habitants juróomi junni di nekk fi te mbokk yi yoon wii nga xam ne bi ñu ko fi tàmbalee léegi mën na fukki at ak juróom daanaka ndax 2002 ba léegi ni ranra bi kenn du ne mënuñ ko de ndax li ñuy pasare ci ay milliards buñ ko fi defoon mu sotti ab ranra boo xam ne 2002 ba nëgë ni ba tey jii mu yàqu kenn xamul nu mel booy ñëw Kéré amul fenn fooy jaar te ci jamono boobu ñun suñu ministre de la république ñi nga rawale suñu alal suñu milliards ca digganteem ak Ndindi motu juróomi kilomètre fi ne ranra bi lépp boo ko doon xayma motu juróomi kilomètre 2002 ba nëgë ni ñu di ko fi romb amul ci soxla mbokk yi dëkk boo xam ne def na ñeenti téeméeri buntu kër am juróomi junni nit ab poste de santé bu ñu fajoo mënuñu ko am te ci jamono boobu kat suñu ministre ngi rawale suñu alal poste de santé boo xam ne bañ ko fi tàmbaleeg léegi mbar na juróomi at ba nëgë ni fii lañ ko bàyyi ko seetal pour wax la rek ne la ñun ñi ñuy dénk suñuy alal dañuy enrichir wu ci suñu kaw waaye dimbale wu seen askan équipe bu ñëw installé wu li fi nekk ci alal lépp ñu wax yóbbu dem def ci seeni soxla bu ñu fa jógee beneen équipe ñëw installé wu 1960 ba léegi lii moo fi xew ku ñu fal ministre ren bu déwénee nga doon milliardaire askan wi ñoom di continuer rek di sonn ak nekk ci coono. mbokk yi li ñu daaneel mooy sunu mbokk yi nga xam ne dañu leen a wóolu di leen dénk sunuy alal yonent yàlla Muhammad neen alquran wax na ne yonent yàlla Muhammad wa maa kaana li nabiyyin an yagulla yonent yàlla Muhammad day mat na roy waaye te ci moom ngeen war a roy ndax moom day kenn du ko dénk alali mbooloo mu def ko ci soxlay boppam ci askan ba rek la koy def wa maa kaana li nabiyyin an yagulla ndax lan wa man yaglul yati bi ma galla yawmal xiyaamati suma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuslamun
suñ borom nee na képp koo xam ne jox nañ la alali mbooloo alal ya nga war koo def ca soxlay mbooloo ma nga wëlbati ko def ko ci say soxla tabax ci kër tabax ci immeuble tabax ci ay sët jënd ci oto jënd ci ay suuf bu ëllëgee yomal xiyaam suuf yu bari yooyee nga jëndoon di ay terrain tabax yu rëy yooyee nga tabaxoon oto ya nga ca jëndoon bu ëllëgee yomal xiyaam dañ la ko yan nga taxaw ci kanam péncum yàlla ba lu mat a moytu la alali mbooloo ñu jox la ko ba noppi nga def ko ci sa soxlay bopp sa soxla soo see nga ko def tabax yaa ngi ca tabax lu mu rëy rëy suñ borom nee na bu ëllëgee yomal xiyaam dañ la ko yan wa man yaxlul yati bi ma xalla yawmal qiyaamati suma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat kenn ku ci nekk la nga fàggu woon rek ci àdduna loolu rek lañ lay fay kon yërëm leen askan wi sonn nañ lool. bi ci tege mooy yonent yàlla Muhammad nee na guddi giñ ma rañaale la damaa dem ba ci juróom-ñaari asamaan ma ànd ak Jibril nee na samixtu rahadan wa sawaaxiqa wa samixtu baraqa nee na ma dégg ay dënnu ak i melxet nee na ma dawal sama bët xool fi ma dënnu yi ak melxet yi di jóge nee na wa raaytu rijalan butuunuhum kay bayna aydihim kal buyut nee na ma gis ay gaa yoo xam ne seen biir ya dafa newi ma nga rëy ba toll ni ay étage nee na ma laaj Jibril ne ko man haulaay yaa Jibril waaw gaa ñii seen bët yi seen biir yi rëy newi ba toll nii nga xam ne fiiha xayaatun tura zahiru butunihim nga xam ne ci seen biir ya da ngay gis da ngay dànn biir ya seen jaan yi ak jiit yi nekk ci seen biir ya di daw di lekk ci biir yi yëri biir ya nee na ma laaj Jibril ne ko man haulaay yaa Jibril ñii ñan la mu ne ma haulaay akilatu riba mooy gaa ñi nga xam ne dañ leen daa dénk alali mbooloo ba ñu ko def ci seen bopp duñ ko def ci soxlay askan wax yërëm leen askan wi ñu sonn lañu seen alal yi ngeen def ko ci seen i jëm mbokk yi réew mi ñàkkut alal li ñuy rawale ci bitti réew ak li ñuy yàq ci alalu askan wi bu ñu ko defoon ci seeni soxla tey jii amul benn béréb boo xam ne danañ fa toog di jàmbat kon tey jii kenn ku ci nekk la nga war a am nga ko yàlla defal ñu dégg ak topp yàlla saxal ñu siraatal mustaqim yàlla gën ñu yaxfirullahu li wa lakum wa li saa'iril muslimina